والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaara di jiital ci nuyoo bi sunu kilifa yi ci jataay bi te di ko jaare ci sunu kilifa gi nga xam ne moo daaneel léegi muy sëñ Cheikh Baara Abdou Lahad waaye di siyaar kilifa yu baax yi ci jataay bi yépp rek. ginnaaw loolu daayira xidmatul xadim noo ngi leen di siyaar waaye di leen ndokkeel waaye di dogal ngànt itam ak a jéggulu ci yeexaayu jataay bi ay yitte yu nu ëpp doole rek moo nu tënkoon. di leen ndokkeel bu baax itam ci liggéey bi nga xam ne moom ngeen di taxawee te mooy di ñëw fii ci bërëbu sëriñ bu mag bi di ko setal ak di ko laabal ak di fi jële mbooleem loo xam ni nur na taq-taq. loolu ci xidma lay tàbbi. xidma niñ ko xamee ab principe la ci yoonu murit, ponk la ci yoonu murit, te mooy jëf joo xam ni danga koy jëf te yàlla rek a tax, doo ci wut ak pay mbaa ak cant mbaa ku ko xam mbaa ku ko yëg. ka nga koy defalit doo bàyyi xel kum doon, maanaam njariñ la doo bàyyi xel ku koy jariñoo. mën naa nekk njariñ loo xam ni day jëm ci sa mbokki taalibe, mën naa doon njariñ loo xam ni sax ñami jëm du doon sooy mbokki taalibe, ni ko sëñ bi waxee wa agrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan war rahma. mooy sunu mbokki jullit yi xidma yi ñuy def njariñ li mën naa jëm ci ñoom, mën naa bañ a jëm sax ci ab jullit, te loolu li sëñ bi wax ne faxdimhumoo turran li wajhillaahi faqat bila mannin wala tanaahi moo leen di dugal. mooy nga liggéeyal ñëpp, jariñ ñëpp, te njariñ la ngay jariñ mbooloo moomee nga xam ne moo xam ay jullit lañ moo xam ne ay jullit, doo ci wut ak pay mbaa ak cant mbaa ku ko xam mbaa ku ko yëg. liggéey boobu yi moo doon doxinu yonante ya alayhimu salaam, seen yitte moo doon jariñ mbooloo mi, jariñ doomu aadama yi, jariñ sax ñi nga xam ne duñ doomu aadama. mag ñi àndoon ak sëriñ bi gis nañ sëriñ bi da leen a sóoboon ci géeju xidma nga xam ne dawuñu yem sax ci liggéeyal loo xam ni njariñ la day dem ci doomu aadama yi, waaye dañ daal liggéey bay liggéeyal mala yi. ku mel ne sëriñ Souhaïbou Mbacké gis nañ ca këram moo amoon fa bërëb boo xam ne bis bu set dañ fay sotti pepp di ko waajalal njanaaw yi nga xam ne ñooy naaw ci kaw jaww ji, ku fa romb mën faa barkelu. gis nañ ba ci garab yeeg ak niñ ko yittewoo ak worma jiñ joxoon garab, loolu lépp day dellu ci xidma. kon xidma lu am solo la, rawatina nag yéen fii ngeen ci féete, te mooy bërëbu sëriñ bu mag bii nga xam ne bu mat a waggar la, bu mat a wormaal la, bu mat a bàyyi xel la, bu mat a sàmm teggin la itam, bu mat a dox digganteem ak lépp loo xam ni mën naa jur lor wala mu jur sikk.
xam nañ ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamonoom amoon na soxna soo xam ne bis bu set dadaa ñëw di bale jàkkaam ji bañ ca doxee ab diir soxna sa da doon koo xam ni xëy na kenn bayiwu ko xel ndax da doon ca jamono jooju li ñuy tuddee ab jaam doonoon nit ku ñuul itam tax na booba ñoom bayiwuñ ko xel bis bi mu faatoo ak guddi la ñu ne yonente bi daal lii moom duñ ko yee di ko sonal nan ko denc rek bañ ko dencee ci ëllëg sa rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yëg ko ne leen lu tax ngeen koy denc te fekkewuma denc bi tàng ca lool ne leen moom day ginnaaw waxtu ne moo daa laabal jàkka ji maay ki ko war a taxawu nga xam ne daa dem ba ca fañ ko denc ca bàmmeelam mu julleewaat ko ñaanal ko kon loolu day wane ne liggéey bii nga xam ne ñu bari rus nañ ko ku rëy du ko man te mooy buub ak bale ak setal loolu ku rëy mënu ko ku defaruwut du ko man ku amul ndimbalit du ko man liggéey boobu ci xadis bi ak soxna si ni yonent bi jëflanteeg moom des ci xame ne kat ki nga xam ne mooy laabal jàkka yi ak bërëb yi yàlla yi ndax Sëñ Tuubaa bërëbam yëpp bërëb bi suñu borom la wajaal buyuti kullaha masajida yaa naafiyan man laa yakunu saajida kii laabal bërëb yooyu kooku rasulullah sallallahu alayhi wasallam mooy féetewoo mbiram loolu la ñuy dégg ci diggam ak soxna soos yi xidma di loo xam ni mooy li nu mën a dimbali mooy li mënta ñàkk itam ngir dund gee jag ndax tubaab yi dañu fee indi loo xam ni mooy bopp sa bopp ak njariñ loo fekkee wala fi sax loolu la ñuy wax njariñ loo fekkee Sëñ Tuubaa nag daa weddi loolee moom danaa wax ne nit ki dafa war a liggéeyal yàlla ci lépp ndax xidma jaamu yàlla la jaamu yàlla itam xidma la noonu la ko Sëñ Tuubaa daa tekkee buñ seetloo mbooleem yi nga xam ne moom la junju muy ay xidma yoo xam ni murit bi da ko war a taxawee njariñ la day dellu ci mbooloo mépp ca Masaalikul Jinaan gis nañ lu bare bari lu mu wax mel ne li mu wax ne wa li kulli ma yasuu muxfiya wa kullama yasurruhum kun mubdiya lépp loo xam ni luy ñaawal la mbaa muy gàkkal la na nga fexe ba mu nëbb na nga ko nëbb yow na nga ko fexe ba nëbb ko ba kenn du ca teg bët mbaa kenn du ca amu yoon mbaa kenn du ko dégg lépp loo xam ne itam luy jur mbégte la na nga ko feeñal ba ñëpp gis ko loolu mooy xidma wax na itam ni wa kullu man waafaaka lijtidaa'i fasbub alayhi matar al ataayi in kunta daa ginan wala taxtakiri maalan ila gadin li xawfi darari mooy li nga yor li la suñ borom wërsëgal dee ci def te yàlla tax saa yu nit ñëwee sàkku ci yow ndimbal na nga ko dal di dimbale te yàlla rek tax ca masaali gi itam wax nañu yu bare bari yoo xam ni bunti xidma la te muy yoo xam ne yu ci bari nit ñi maanaam dana woyof ba duñ ko bàyyi xel mooy la tàmbalee ci li mu wax ne wa kullu xutwatin li masjidin kada dafnu nuxaamatin badat fiihi xuda mooy jéego boo jéggi jëm ca jàkka ja loolu dañ la ciy bindal yoolub sarax te xam ngeen ne sarax rasulullah yi dafa wax ne day fay merum suñu borom tabaraka wa taala ni ki nga xam ne ndox noonu lay fayee sawara noonu la sarax di fayee merum suñu borom tabaraka wa taala noonu lay fare itam ay bàkkaar itam jéego yi ngay jéego itam jëm ca jàkka ja rek foofu la xidma bi tàmbalee mooy bàyyi ko gi ngay bàyyi ko sa kër jëm ci jàkka ji
nekk noonu daf nu xaamatin mooy aw xaaxtandiku nit xaaxtandiku fi bërëb nga ñëw suul ko ngir yàlla loolu ci xidma lay tàbbi wa kalimatun tayyibatun aydan tafi mithla tasadduqin bi qawli salafi nekk noonu baat bu teey bu ànd ak warma bañ a wax ju ñagas loolu it ci xidma lay tabbi ndax yoolub sarax mi ngi fi te yonent bi da waxoon ne kullu maarufin sadaqa te maaruf sanaiul maarufi loolu mooy li ñu tudde xidma ci noonu mu teg ci wa misluha taqmimu masjidin kada idaatu siraaji fiihi fa xuda nee na itam bokk na ci loo xam ne lu rëy la te am tuyaaba mooy seetal jàkka ak laabal ko ak bale ko bokk na ci itam nee na taal fa làmp boo xam dana tax nit ñi mën a xam mën a gis li ñuy def ci biir jàkka ji loolu lépp day tabbi ci xidma te yoolub sarax mi ngi ci te sunu borom da ciy jaare di la faral say bakkaar mu lim fa itam yeneen yu bare bari yoo xam ni mënees na ko wax rek ci wolof mooy digle lu baax ak tere lu bon ak lépp loo xam ni da nga koo fege sab der ak itam toog sax jublu penku walla tinu nit ci mbir yoo xam ne da caa tàbbi aaje ku ko ca taxawu nga ñëw taxawu ko tinu ko fekk luy lore ci mbedd mi nga jële ko fa borom bët yu muuru nga wommat ko ak itam bégal ab julit ak wan ko xarkanam bu leer ak muuñ fi xarkanamam ak teral ab julit ak nuyu ab julit ak ndokkeel ko ak tegtal ko aw yiw ak dimbale koo xam ni ku ne ci ay yitte la nga dimbale ko ca ba yitteem faju maslaak nit itam ak ñaanal ko ak jéggulul ko suñu borom ak lebal ko sax bu fekkee ndala leb bu ngeen bokkee ci teen ba nga defal ko ndox njëkk koo defal bala ngaa tànqal sa bopp ak itam lépp loo ko mën a jox loo ko mën a may donte waraw dàll la walla ak buum gu muy jariñoo walla sax jàppale ko ngir mu war ci waruwaay walla yóbbaaleel ko ay bagaasam walla sax nga julli woon yow kenn ñëw baamu sa julli ci julleem moom walla sax mu aaje ku ko dimbali walla koo ko xettal muy sàkku xettal nga ñëw xettali ko walla nga abal ko dara walla nga seeti ko bu tawatee walla mu faatu nga ànd ca gunge ba walla nga jaale ko walla yi ni demee yooyu yëpp sëñ bi dafa wax ne yoolub sarax da cee ne te it day tàbbi ci xidma kon xidma nit ki mënu koo def te jëriñul maanaam njariñ la ni ko sëñ bi waxee nga xam ne mooy thème bi njariñ li faw yow nga jariñu ci ndax tuyaaba ji ci ne yàlla rek moo xam nu mu toll Sëñ Tuubaa wax ne ca Masaalikul Jinaan ne yowmal xiyaam bu ñu fa àggee ñii def xidma suñu borom day yebal ku woote ne ayna ahlul xidma nee na ñu ne ko noo ngi nii mooy leen kaay leen tàbbi àjjana nga xam duñ leen xisaab duñ di jënd seen mbir ci genn anam xam nga loolu lu am solo la kon kii def xidma moom am na lu ko ci nekkal ngërëmul yàlla mi ngi ci njéggalug suñu borom mi ngi ci suñu borom wuutu la itam ci sa yittey bopp mi ngi ci ndax man kaana fi xaajati axihi kaana allahu fi xaajatihi wa man farraja an muslimin kurbatan farraja allahu anhu kurbatan min kurabi yawmi alqiyaama saa yoo nekkee ci loo xam ni njariñul keneen la suñu borom ci moom da lay wuutu ci sa bopp kon
am na njariñ lu ci nekkal ki nga xam ne mooy def xidma waaye xidma day loo xam ne itam ñëpp dañ ci jariñu day gën a boole ay nit itam day tax nit ñi gën a ànd jëmmal la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne mathalul muminina fi tawaddihim wa taraxumihim wa taatufihim ka mathali jasadil waxid ida staka minhu udwun tadaa lahu saairu ljasadi bi sahari wal xumma mooy jullit ñi dañoo mel ne jenn jëmm ji saa yu loxo bi metti tànk di wax ne sama yoon nekku ci jëmm jëppay maase tëdd bu bopp bi metti jëmm jëppay maase tëdd bu tànk yi metti jëmm jëppay maase tëdd ñëpp ko yëgandoo jullit ñi itam noonu la yonente bi wax ne foofu lañu war a ne loolu nag li koy jëmmal xidma da cee bokk xidma mi ngi tàmbali ci sa jëmm Sëñ Tuubaa dégg naa daana wax ne na ngeen moytoo yàq sama der ñu ne ko Mbàkke yow de nan la ñuy yàq sa der mu ne jóge fi man am lu ñuy xebet ci yow neen loolu mooy yàq sama der ba tax na xidma mi ngi tàmbali sa jëmm nga fexe ba dëppale ko ak sëriñ bi ba ku la gis xam ne kat yow maanaam ku baax kee mooy sab sëriñ foofu la xidma tàmbalee te mooy sellal sa jëmm defar ko ba mu nuroog melaw murit saadiq jëmmal teggin yi nga xam ne moom la murit yi daa doxe seen digg ak sëriñ bi ak seen digganteeg seen borom ak seen digganteeg mbooloo mi ginnaaw loolu xidma bi itam war naa feeñ ci njaboot gi nga bokk nu bari ci nun danañ xidmaal sëriñ bi waaye boo duggee ci seen biir njaboot gañ dëkk da ngay gis ne ñoom jéemuñu fa dara fekk xidma foofee la war a tàmbalee Sëñ Tuubaa dara wax ne say waajur na nga sàkku ngërëmul yàlla ci ñoom te xam ne bunt lañ bu gaaw ci am ngërëmul yàlla loo man ci defal leen ko na nga ko def te yàlla rek tax bul ci wut ak pay mbaa ak cant mbaa ku ko xam ndax ñoom fayuñu la ngay def da nga koy seereel suñu borom te xam ne yàlla mooy fay ba tax na biir njaboot gi xidma bi da cee war a feeñ diggante nit ki ak ñi ko gën a jege tàmbale ci soxnaam nga xam ne tey mooy ko gën a jege kooku yi maanaam li muy def te yàlla rek tax njariñ la moom soxna si war na koo yëg ginnaaw loolu itam njaboot gi la yàlla jox ñoom it ngay liggéeyal sëriñ bi ci ñoom ndax xidma mooy li ñuy wax liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci noonu baat boobu moom la wolof yi moom la murid yi di wax liggéeyal Sëriñ Tuubaa al xidma nag war naa feeñ ci sa njaboot nga fexe ba ñoom it nga xamal leen sëriñ bi xamal leen bëggug sëriñ bi xamal leen yoonu sëriñ bi tàggat leen itam ci ñu doon ay murid yu dëppoog na sëñ ba bëgg ab murid mel ni ginnaaw loolu itam mbooloo mi nga ne mooy mbooloom murid yi ci biir mbokki taalibe yi nga àndal moo xam daayira la wala ni ñu demee loolu xidma bi war na cee feeñ njariñ li war naa jëm ci mbooloom murid yi nga xam ne ñoom nga gën a jonjool jëmmal la suñu borom waxoon ne wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan mooy dimbalante ak ñoom ci njekk ak mbaax ak luy jëmmal jëfe ndigali yàlla yi ak bàyyi ay terem moytu itam lépp loo xam ni day gàkkal ab ànd wala muy indi xajam-xajam ci ànd bi am na yoo xam ni day xajamal ab ànd yooyee fi ne nga fexe ba mucc ca yooyee fexe ba dara du yàqu bàyyi ko ci yow loolu yi ci xidma lay tabbi sëriñ bi daana digle lu am solo mooy wala tabaagadu wala taxaasadu wa fi lladi yunmi lhuda taadadu wala tanaazau fa inna dunya taalibuha laysa yaru musaaya mooy biir mbooloo mi fexel ba bul bañ kenn bul soxore kenn bul iñaane kenn te lépp loo xam ni lu baax la nga ci jàppalanteeg
mbokki taalibe yi te bañ a xëccoo itam ndax adduna sëñ bi daa wax ne képp koo xam ne addunaa la tax a jóg sa mbir du jag te doo mën a jagal dara kon faw ngay def te yàlla rek a tax ndax ak murit ci boppam daa tege ci kaw jëf te yàlla tax sëñ Mat Lamin Jóob Dagana wax na ci Irwaawu Nadim ne boo ma laajoon lan la sëñ bi woote mën naa la ko gàttalal ci mooy al ixlaas mooy sellal képp la woote woon jëm sëñ bi nag dara wax ne ñàkk a dimbalante ñàkk a jàppalante ci biir mbooloo mi loolu day sabab xijaab mooy kiiraay gu dox sa digg ak sa borom lu mat a bàyyi xel mooy murit Sëñ Tuubaa daana wax ne wa tardu an baabil ilaahi wal xijaab ashaddu min kulli garaamin wa adab ne murit mbugal mi gën a rëy ci moom mooy kiiraay dox diggam ak boromam baaraas dox diggam ak boromam baaraas boobu yi nag nekk ci biir mbooloo mi te jëfoo luy boole mbooloo mi doxoo ci lu koy bennele ak luy jagal liggéey bi xanaa di xajamal du ànd mbooloo mi loolu yi Sëñ Tuubaa nee na day jur kiiraay sa digg ak sa borom tabaraka wa taala xam ngeen ne mbooloo murid bi mu ànd dayira li ñoo tuddi dayira lu am solo la te am ay secret yu rëy rëy sax nag rasulullah sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne ëllëg am na fa aw nit ñoo xam ni ambiyaaw yi dañ leen di ñee suhadaaw yi dañ leen di ñee te ñoom duñu ay ambiyaaw duñu ay suhadaaw biñ ko laajee ñoom ñooy ñan mu wax ne ay nit la ñuy doon yoo xam ne taxaabu bi ruuxillahi taala mooy ñoom yàllaa leen boole aw askan boolewu leen alal ju ñuy séddoo boolewu leen ab commerce boolewu leen yàlla rek moo leen boole nga xam ne buñ dajee yàllaay tax buñ teqalikoo yàllaay tax loolu mooy dayira xam nga am na beneen xadis boo xam ni moo ko gën a leeral boo xam ne dafa xam ne suñu borom dafa xam ne wajabat mahabbati lil mutajaalisiina fiya wal mutabaadiliina fiya wal mutazawirina fiya mooy ñi nga xam ne dañuy dajee ngir man ànd ngir man di jokkalante ay teraanga ak hadiya ngir man di ziyaarante ngir man nee na ñooñu faw dama leen di soppal sama bopp moom suñu borom tabaaraka wa taala faw da leen di bëgg wajabat la wax kon biir mbooloo mi itam xidma bi war na cee feeñ ci kaw yow nga nekk jëmm joo xam ni da ngay jëmmal bëggug sëriñ bi ci biir mbooloo mi bu ko mbooloo mi yëgee yow del jëf buñ ko yëgutit del jëf ndax mbooloo mi fayuñu yàllaay fay mbooloo mi itam mën na ci am ñoo xam ni yàlla la koy nattoo ñu nekk sa wet di la wax ak jëf yoo xam ni da lay naqari waaye loolu yow bul ko bàyyi xel da nga jëfandikoo li sëñ ba daa wax ne dama mos ñu tooñ ma muñ ñu fay ma fayul ma ba tax na mbooloo mi noonu lañ ci nekke bokk na ci itam xidma ñi nga xam ne ñoom lañ ko war a gën a jëmale mooy mag ñi gis nañ suñu borom bi muy dénkaane kim njëkk a dénk mooy say waajur wa wassayna linsaana bi waalidayhi kon mag bokk na ci ñi nga xam ne ñoom la xidma yi war a gën a jëm ñu bari ci nun murid yi ni ma koy waxee dañuy xidmaal seenub sëriñ waaye yeneen bunti xidma yi daanaka duñ ca sawar fekk Sëriñ Tuubaa moom fépp nga koy làmb ndax fépp la ne te fenn fu ne nam fa nekkee wuute nag fa ca des bu bëggee dajale lépp sëriñ bi nag da nga koy làmb ci bërëb yëpp ak ci wet yëpp ak ci fépp ak ci ñëpp magi Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne dañoo jox seen dund gépp Sëriñ Tuubaa ñoo ñii dey mën ngaa gaaw a dajeeg sëriñ bi ci ñoom ba tax na lépp loo leen defal sëriñ bi nga ko defal ñi nga xam ne bañ juddoo ba niñ màggate seen dund gépp Sëriñ Tuubaa lañ ko jox ñooñu dem ba nekk mag xëy na lu bari maanaam mënatuñ ko ñooñu loo leen defal rek ci jàppale leen ak anam gu mën a doon rek sëriñ bi nga ko defal ndaw ñi itam ndaw yi Sëriñ Tuubaa lañ Sëriñ Tuubaa ko fokkoon gone la gis nga Sëriñ Seedu Mbàkke mii fi mujj ni mu meloon ak gone yi ñooñu it ba tey
lépp loo xam ni nit ki def na ko ci xidma bu jëm ci ndaw ñi loolu it sëñ bi la ko defal. alquranul karim digle na ba tàyyi rawatina ñi nga xam ne ay jirim lañ nga xam ne dañoo ñàkk ay waajur fa amma al yatima fala taqhar wa amma saa'ila fala tanhar. kon ndaw yi rawatina jirim yi ak fuqaraaw yi itam Sëñ Tuubaa gis nañ muy ñaan yàlla def ko mbég ci xoli ñëpp képp koo xam ni yàlla da ko xañ wala mu loru wala mu nekk ci metit wala mu nekk ci tiis. wal tubashir bil yataama dawaaman ak ñi nga xam ne ay jirim lañ suñu borom def ko mbég ci seen xol ba duñ xalaat seeni waajur ak ña leen daa taxaw. kon xidma itam day tàbb foofee day tàbb itam ci dëkkandoo day tàbb itam ci gan ak yi ni demee. kon mën nañoo bismillah ñu daaneel rek ci wax ne lislaam moo njëkk a woote jëm ci xidma. am na yu mu farataal yoo xam ni bunti xidma la lu mel ne asaka njariñ la loo xam ni day jëm ci mbooloo mi ndax looy génn la ci sa alal di ko jox ñi ko yelloo ci ay fuqaraaw ak ay masaakin. waaye lu mel ne kafaaraat yi itam bu nit ki defee njuumte léeg-léeg suñu borom da koy digal mu goreel ab jaam ca ba jaam di am wala mu leel juróom benn fukki miskin wala yi ni demee. gis nañ lu mel ne koor yi itam am na asaka ju ñuy génne tudde ko sadaqatul fitri mooy muurum koor. loolu ba tey buntu la ci buntu xidma yi nga xam ne suñu borom da ko yoonal ngir nit ñi man di jàppalante di man dimbalante. am na yeneen buntu itam yoo xam ne yonent bi dara wax ne ci misaal sa dëkkandoo boo lekkee ba suur te moom mu xiif na nga xam ne yow suñu borom dañ na ci yow ba set wecc. am na itam buntu yoo xam ne bunti sàkku tuyaaba la yoo xam ne day tàbbi ci xidma lu mel ne waqfu daa nañ ko def ci yu bare bari wut ak kër goo xam ne da ngay wax ne kër gi kat ñii jàng xam-xam laa ko defal ñu man fii ne ku ñëw ci dëkk bi di jàng xam-xam nekk fa saa yu delloo keneen bu ñëwee nekk fa nga xam ne tey bërëb bi dañ ko waajalal loolu wala bërëb boo xam ne dañ ko waajalal ñiy màggal si ci misaal wala ñii bale jumaa ji ci misaal ñu wutal leen ay jumtukaay ci misaal yooyu yëpp di tabi waqf mën na ko am ay jumtukaay yoo xam ni kenn du ko donn kenn du ko moom mu fi des dégg nga ñu di ko jëfandikoo tuyaaba ji dem ci ka nga xam ne moo ko njëkk a joxe. waaw kon de xanaa ñu tënk rek ci ne xidma daal dafa bokk ci ak murit bokk ci dunduk murit bi. murit warut a xëy suba ba ngoon te defut xidma boo xam ne da ko defal sëriñ bi di ca sàkku ngërëmul yàlla. xidma boobee nag moo xam jëf jum mën a doon ak lu mu tuuti bul ko xeeb ni ko sëñ bi waxee léegi ci bayit yi ma njëkk a jàng. ka nga koy defal it bul xool kum doon ka koy jariñoo it bul xool kum doon ndax yàllaay fay te murit yàlla képp lay dàkk ci lépp. isil muridu laa yuridu abadan gayra rida rahmaani. ngërëmul yàlla lay sàkku ci lépp. ngërëmul yàlla loolee nag mas na ko amee ci lépp moo tax des koy wut ci fépp itam ba ci sunu mag ñi gis nañ garab yi rek niñ leen fonke woon nga xam ne dawuñu nangu ku ko dagg ci lu yitte ak ci lu nga aajowoo ko. mala yi itam noonu wax naa léegi suñu champs bu waaye loolu bari na itam ci mag ñi ñu ko daa def ñoo xam ni ndawut bërëb boo xam ne dañ fay saxal pepp moo xam ne dañ ko fay def bis bu set ngir njanaaw yi man koy xéwloo
noonu lañ ko daas defale yeneen mala yu bare bari itam doonoon ñoo xam ni sëñ bi dafa jëmbat ci ñoom maanaam wormaal keneen moo xam doomu aadama la wala ku may doomu aadama ñoo amoon worma ci lépp daa wut yàlla itam ci lépp loolee moo leen mayoon ñu àgg ci àgguwaay yoo xam ne nit duutu ci àgg ni sëñ Bay Jaxate wax ne murit yii nga àndal ñoo raw sëriñ sa woon loolu la leen ko may mooy la ci ëpp xidma la ndax ak murit xidma da ci am doole bu ci génnee rek la ca des du bari xidma nag jaamu yàlla yii fi ne ci xidma lay tàbbi sëñ bi am na fu mu firee xidma ne mooy jaamu yàlla mboolem li ngay def te yàlla tax loolu ci xidma lay tàbbi naafile yi ngay defit ci xidma lay tàbbi waaye loolu xidma boobu ci sa bopp la jëm ak sa njariñul bopp ak luy sellal sa ruux ak luy defar sa jëm ak sa bakkan waaye dafa am beneen xidma boo xam ne mu ëpp doole nag mooy boo xam ne tey ni ko sëñ boo waxee jëf joo xam ni da laa jéggi njariñ la da laa jéggi dem ci keneen jëf jooju moo ëpp solo mu ëpp tuyaaba moo xam da ngaa jàngal nit ki loolu dara mënu koo fay kenn mënta xam tuyaabaam itam kon xidma itam mooy loo xam ni moo mën a dimbali mbooloo murid yi buñ ko doon jëfandikoo gis nga Cheikh Modou Moustapha mu baax ma al Karim borom bërëb bii bi nga xamee ne ginnaaw sëriñ bi te tubaab yi taxaw ci gàllankoor liggéey bi xidma la jëfandikoo ba raay bi ab raay nit jëpputoon ne nit mënees na koo jëlee njëriñ indi ko fii waaye ci xidma la sukkandiku ànd ak murid yi ba indi raay bi jële ko fële ci njëriñ ngir mën a tàmbali jumaay Sëriñ Tuubaa ji xidma boobee dëkkut ba ni jumaa ji àgge Sëriñ Fallu bi mu ñëwee ci la sóob murid yi te loolu Sëriñ Tuubaa ci moom moo ko jëkke woon sax ndax jumaa ji gis nañ sëñ bi laajal na ko 23 mag ñi daa ko joxe di ko joxe seeni waajur ak seeni maam ak kuñ xam foofee la xidma tàmbalee kon xidma mooy li mën a jagal dégg nga maanaam murid yi seen mbir mooy li mën a dimbali mooy jumtukaay bi nga xam ne buñ ko jëfandikoo duñ soxlaal kenn dara Sëñ Tuubaa daana wax ne dama bëgg boo lëgee ba muy laaj 27 yooyu da wax dama bëgg bu ngeen boo lëgee lu ngeen bëggal seen bopp ngeen mën koo taxawul seen bopp ndax ku la mënal sañal la xidma moo indi lu bare bari ci murid yi taxawal ci dëkk bii nga xam ne tey ma ne lu fi ne li ci ëpp solo murid yee ko defal seen bopp te ci xidma la jaare hôpital beeg Matlabul Fawzayni ak yeneen kon xidma buntu la boo xam ni daa bokk ci murid daa bokk ci ak murid di lu mat a sàmm itam te bari lool njariñ li mën naa weesu sax maanaam bërëb yi nu ne waxuma la réew mi waaye adduna sépp mën nañ cee jariñoo gis nañ bu màggal Tuubaa jubee mboolooy murid yi dañuy taxaw ci mbedd yi di joxe ay xéwal dégg nga ak yi ni demee xeeti xidma yu bare bari yoo xam ne ñu ngi koy def ak ay daayira yoo xam ni dañuy dem ci hôpital yi di seet ñi tawat ñu leen di jàppale te yàlla rek tax te kenn du ko xam ak daayira yoo xam ni dañuy taxawu fuqaraaw yi ak masaakiin yi ak almuhtaajin loolu lépp xidma moo ko jël moo tax xidma kon mooy secret ak murid nga xam ne tey buñ ko gënee fonk lu ne mën nañ koo fu ne murid yi mën nañ fa àgg ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi yàlla def nag nu gën koo dégg te gën koo xam te gën koo nose ci daraje sëriñ bi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.